xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Serigne Bada Kéemaan ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko li ni mel daal dinay sabab muy jàmmaaloog yoonu réewu Sénégal waaye tamit kii di làmmiñu daaru ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci opposition bi daan amal ay manifestation ci réewu Sénégal kookee tamit dina jàmmaaloog yoonu réewu Sénégal waaye tamit kii di Boy Dakar ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndodd ancien président de la république bii di président Macky Sall kookee tamit dina jàmmaaloog yoonu réewu Sénégal si li ni mel kii di Serigne Bada Kéemaan dafa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw ay saaga ndey daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ convoqué kii di Wally Seck ci coowal oto bi nga xam ne moom la Amadou Sall jëndoon ci moom li ni mel nag moom moo sabab procureur de la république bii di Ibrahima Ndour daal di autosaisir te li ni mel daal dinay sabab kookee di Bada Kéemaan daal dinañ koy teg loxo actuellement ci kanam yoonu réewu Sénégal di ko toppee offense à une personne exerçant une partie des prérogatives du chef de l'État waaye tamit kii di làmmiñu daaru ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy delloo ñi nga xam ne ñoo doon amal ay manifestation te ñu féetewoo ci opposition bi te ñu doon yuuxu di wax que ne Ousmane Sonko fenkat la kookee tamit dalee naa traité woon de caga te li ni mel moom moo sabab procureur de la république tamit daal di autosaisir ñu daal di toppalu kookee di làmmiñu daaru te lañ ko convoqué à partir de 10 heures ci kanam yoonu réewu Sénégal waaye tamit influenceur bii di uyoo ci turu Boy Dakar kookee tamit tey lañ ko convoqué à partir de 10 heures ci kanam yoonu réewu Sénégal ndax dafa daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndoddu président de la république bu fi nekkoon te muy président Macky Sall donc tey daal dinañuy convoqué kenn ku féetewoo ci opposition bi te muy influenceur waaye tamit daal di convoqué ñaar ñu féetewoo ci pouvoir bi te ñu daal di nekk ay influenceur ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.